Tay affaire yi taxaw na nag bàyyi fii antara taxay bët yu booy sawa gaan xëf dama naa leen defee ci loolu ne dem jàmm gaan sant toog leen gaan naka xidma yi yaram jàmm ba naka tawfeex sant gaan naka tàngoor waaw tàngoor waaye nii rek gaan yaa ngi koy yëg mais sant ne ana mission yi lépp see mi ko déggee booy see yaa gën a de ah man de noonu laa ko bëggee ba ni ma ko bëggee noonu ngeen ko defee rek du ngay cuuna gaan am nga moom boo teg suñu loxo moom dañ koy liggéeyam naa noonu laa ko bëggee nag bu fekkee nag gaasee ngeen ma ko rek man li ma bëggoon moom dina sotti moom moom see benn boor ndax booy bi dafa topp sama der di sal der quoi te man bëgguma loolu quoi booy bi kay yaakaar naa ne bu jógee si lee bu gisatee booy muy ñëw gaan da koy teg waaw fekkee ne loolu ngeen wax kay garaawut kon man li ma bëggoon man dina sot daan naa ne sotti na rek parce que non ñun xam nga yàgg nañoo liggéey ak yow. waaw ñoo job bu sant bi. waaw tamit ñun day naaj. waaw job yu job moom day set moom waaw noonu laa ko bëggee sax yéen kat bu leen wax dara kon yéen maam affaire bee des nii mission waaw mais affaire yi temps yi jamono ji ni mu doy na waar de Fall corona bi ko ak affaire yëpp kon nag xanaa rek ñoo fàtte. non ki soo fàtte sax mais yéen bu ñu waxtaanee jubóo bàyyi ñoo fàtte n'est-ce pas non daa mel ne xamatoo ñu de ñun jobe wuñu noonu de. loolu ñoom job bi ñu fee bëgg a booy ah jóg bi teg ci la mais ñoo fari affaire yi moom xoolal jarul mu yàgg quoi du affaire ne fii nii di xaar quoi di faatande wu non affaire yi affaire wax quoi ne affaire toppante nii dama ko ñëw nii non non ay affaire moom dañu nañ ko see ci dafa mel ne xamatuñu de. non yéen seqoon ak yow nga ñu effacé wu dem ba affaire bi nag laajul wax affaire moom mooy loolu yaa am gën a mais xam xoolal bu bëggee indi fii wax rek fii kay moom nga yàggul sax kay loolu ngay yàggul dama leen waxoon dama leen mission booy suñu xaalis moom nga an da nga koy joxe mot loolu yëpp am na mais yéen gars toog leen yow xam nga ne bu baax yow nga jëm am mais toog leen ma jox leen li ma leen waxante woon ak yéen gis nga waaju lu métti lañ ko teg waaw bu ñu xamoon ne lii la leen di sonal sama bu ma xamoon damaa yéen non bu ma xamoon damaa yéen lii bu ma xamoon damaa yéen lii bu ma xamoon damaa yéen lii la ni mu demee sax du ma teg ak yéen diir quoi ñeen laa xam nga ñun xam nga ñuy jooy ñun xam nga loolu mën a jooy bu ma waxee ak yéen ngeen mën a comp ndax xam non nga loolu ñun xamuñu ñu comprendre dañu job bu set dañuy teg mais kii ma ne waaw yow li may waxee yow mais yow laay waxal sax yow am missionnaire lañ ay missionnaire lii dara gaan yow gaan yow boy yow gaan mais am na lu ma waaye yéen di yéen sadik de gaan affaire yooyu noonu bàyyi yéen ngeen war a bàyyi ki jërul nekk fi sax di wax moom mais bu affaire bu móolul bu na ëllëgee job bu mel nii dootuñ ko soxla yow bu yéen la rek mais xoolal bu móolul moom dañuy tasee ngeen jox sama koppar quoi ngeen nekk fii di yàqale quoi yéen gaan ay naamte laamtewoon mais ngaa ko ngeen quoi Wala. Lu mel ni néew bu ñu ko mel nii. Jugal sama buntu néeg bu ma fi fekkaat nga tëdd de waa. ndeysaan xam naa mu ngi ci si jàmm. ah jaar naa la waay. maaleykum salaam ngay tey. kii kan la sëñ kan su kan la waaw. ñu ngi siyaar bu baax jaar waay wër. kan si jàmm jàmm. ñu ngi siyaar jàmm. alhamdulilah da ngay tey. ba sa yaram jàmm alhamdulilah jàmm. sant yàlla bëri jàmm. ñu ngi jàmm bu baax ñoo ngi sant yàlla bëri. alhamdulilah barikàlla. arikàlla kan alhamdulilah da ngay tey. alhamdulilah ñu sant bu baax ana ko lay kër gi. ñu ngi fi kay ñu ngi si jàmm waa bu ñëpp a ngi baax am jàmm rek. arikàlla waa tout tànk bi. alhamdulilah mu ngi fi kay man de yaa ngi ma fekk ma sonu nii sax noonu la moom daanaka dañuy xëy rek dem soxla soo xam ne du yellal du fanaanal fépp la. gàddu daa law tànkam rek daa law loolu garab la kuy law. di wër dëkk bi waaye nag si jàmm waaye nag si jàmm waxtaan ak benn yoon. bisimilah ba jàmm la rek jàmm la du jàmm. ah ndax kenn ku ne waaw bisimilah am nga ku la yàlla féetee. waaw wallahi waaye nag suñu borom day li ñuy wax nattu. dala koy booleeg moom. waaw wallahi lu wér ndax suñu soxna yi nattu la si ñun. waaw waaye nag dañ koy nangu waaye nag kër ga am ma fa jàmm am ma fa salaam. ah loolu moom ba si jàmm bu ma lay wax nii li ma lay wax nii lu garaaw la si man. bisimilah maanaam damaa tàqale sama njaboot. ah ba pare moom ma. ndaw sa nekk waaw. waaw ba pare lu ne la ma def loo balee loo fecc loo fibeere loo ah ëpp raas loo ay bool ëpp naa def ba sama taw bu góor bii sax maara waaw
Fadee da doon fóot man xam naa ne ñoo ko tooñ waaye am ma fitu faral ko xam nga ne. ma ne ko gone gu baax nga. am ma fitu faral ko. waaw su ma ko faralee ñu génne ma kër gi. waaye nag loo moomut. baat boo moomut. waaw da nga say ragal. lu ci raay lu ndaw man nag sama baat moom moo ko. ba mu tax man kër ga. maanaam nag waxuma da nga ñëw fa. waaye dama bëgg booy fa ñëw nga am na doxalee ndax. soxna si dafa soxor ci man. damay dóor di comptable loolu la may def. waaye kon boobu day ñëw di ma ay musiba yooyu rek. man nga fa bàyyi yenn action yu yéeme yow moom kilifa bu baax nga dama koy dégg si koñ bii ba ma fa jógee sax bëgg naa dem kër si Ndiaye ñu yaatal ma ak moom comme ni ma la ko waxee ngeen dajee kër ga ngeen jëm ma ko yedd waaye bu ñu ko yedd nag du ma fa fekk damay doxi ndax naa bu ma fekkee bu duma ma waaw sëñ Kan man de sama doom ji dafa ñëwoon fan yee di wax ay mbir sa mbiri doom jooju. waaw Mara nu mu demee. Mara de xam naa dafa génnoon. demoon kër nijaayam. waaw ay mbëndëri kal ko. ay mbëndëri. waaw. ba gaañ ko. ba jot koo gaañ. waaw. booba fekk na ma denc xaalis. ma jug bëggoon ko jox doomu nijaayam jooju. waaw. sama dem dal sama kaw. harcelé ma. waaw. nangam tàcc doo joxe dépense lu ne mu wax ma ko bijul ma ci sa doom yow soxla si moo la gënal sa doom. li ma si man si jàmm man dañ maa nopp xamul ma dal. si jàmm doom nawle la. yàlla suñu borom moo ko sàkk boole la ak yow. si jàmm xanaa yaa ngi dégg jaarale ko ci yow. si jàmm soxla yi nag moom boo bàyyee kii am keneen ci sensé. bu mu la taxa ba sa doom kat. kee ndeyam la liggéeyal ñoom gis nañ ko. gis nañ ko waaye ñoo ko muuroon indil la ko. waaye gone kii daa amut waaw baax na. ma ko ca nga takk. waaw man daal bu ma sañoon. jàmm ma ko ca nga takk gone googu gone gu baax la. day ñëw sama kër gii. waaw gone gu baax la moom baax na trop benn problème waaye nag maa ko jur te kee moo ma yilif. kon nañ dox si ay sartom rek. yow daal loolu laa gis loolu nga gis. loolu laa gis si jàmm kee su ma deewoon da ngay wékk sa grand bu sa wékk. jàmm ba nga dem jërëjëf. waaw jërëjëf kontaan naa bu baax jërëjëf baal ma gunge bi dama doon toogale maa ngi rek baal ma gunge bi baax na si waaw jërëjëf nga seetaat sa bopp nag xoolaatal bu baax sa xalaat waaw man sa lii yëpp na man daal sëñ Kan man a këram sëñ Kan ak këram kii doom ji dina ko alak